xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221D kii di Pape Djibril Fall di ak politicien bu kenn doon présenté ci réew mi di Sénégal di njiitalu parti politique bi ñu dippee les serviteurs am na ko jàppante bu métti bu daal di jaar ci diggante moom ak kii di Waly Diouf Bodian ginnaaw bu Pape Djibril Fall sàkkoo woon ci opposition bi ngir ñu daal di amal akub jëf bu concret jëmale ko ci jëmm premier ministre bii di Ousmane Sonko si li ni mel kii di Pape Djibril Fall dafa sàkk woon ci député yu daal di nekk biir assemblée nationale te ñu féete woon ci opposition bi ngir ba kii di Ousmane Sonko jaaraatee biir assemblée nationale le 24 février bu ñu daal di génn ngir ñu daal di def lu concret te moo doon daal di amal akub action jëmale ko ci motion de censure maanaam daal di nërmeelal gouvernement bi nga xam ne moom la kii di Ousmane Sonko di daal di jiite daal di tekki nombal tànkam par la force si li ni mel nag buñ sukkandikoo ci kii di Waly Diouf Bodian kii di Pape Djibril Fall xamul ndax dafa dof xamul ndax jinne moom moo ko daal di jàpp ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne en tant que parlementaire moom ci wàllu boppam xam na que ne motion de censure moom ak député yu daal di nekk ci opposition bi nekk biir assemblée nationale mënuñu koo daal di amal daal di koy jëmale ci jëmm premier ministre bii di Ousmane Sonko ndax ne pour li ni mel daal di antu lu mu dee faaw mu daal di am ci lu tolloog 83 députés yu daal di bokk ci opposition bi te ne li mu député yu daal di nekk ci opposition bi xaajum bay daal di toll ni mel nee nag kii di Pape Djibril Fall bëgg a exister politiquement moom moo sabab muy wax ay xeetu conneries yoo xam ne même élève bu CM2 du ko ñemee daal di wax ci ëtt politique bi nee nag jot na kookee di Pape Djibril Fall daal di xoolaat boppam xoolaat fu muy daal di teg tànkam ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne kookee buzz ak ñu daal di wax ci moom ci média yi moo ko gënal léegi mu àddu daal di wax loo xam ne lu dëgg la comme li ñu ko xamee woon ginnaaw ba mu nekkee woon akub journaliste balaa muy daan dugg ci politique bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.